am solo ci ñi nga xam ni dañoo nekk ci barab bëgg bu ñu waxee ñu gën leen a déglu wala bu ñu bëggee wax ak seen kilifa gi nekk ci barab bi ñu gën leen a déggu ak ñi nga xam ne dañuy bëgg bu ñu waxee mbooloo mi bàyyi xel seen wax ba noppi jëfee ko ba noppi bàyyi ci xel ba noppi lépp lu ñu wax ak mbooloo mi mu des ci bopp mbooloo mi ak lépp lu ñu wax ak mbooloo mi namaat ko ci ñoom ñi nga xam ne dañuy jëm ci mbooloo moo xam dañuy tagg yenn di moo xam dañuy waaraate moo xam sax imaam nga waaw tey ñu indi leen ci mbir mu am solo loo xam ne képp koo waxal rek moo xam mbooloo la moo xam fukki nit la mbooloo mi nu mu mënti doy ñu bàyyi ci xel bu baax moo xam sax junni nit la dañ ci bàyyi xel bu baax dañu bàyyi xel sa wax bu baax ñu indi leen ci tey mbir mu am solo ñi nga xam ne dañoo bëgg crédible waaw ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaara di leen wax ni jërëjëf rek lañ leen mën di wax saa su ne ak bés bu ne ndaxte seenu mbaax nit daf ko mënut a misaal mënu koo nattable yàlla mi nga xam ne moo am ak fay te fay ku limandeef ñu ngi ñaan yàlla mu fay leen di leen sant nag ndaxte baax yombut te yéen da ngeen a tànn baax waaw da ngeen a muus si yow ci àdduna tànn baax ñi nga xam ne nag ña ngi door a bees ci seen bi ñu ngi leen di wax ngeen abonné partage vidéo bi like ko laaj seen question ci commentaire yi te nag di sant borom laaj bi ndaxte lii abonné ko laaj ñu siy tontu ñu ngi koy sant bu baax ci laajam bi ndaxte toll nañ jamono joo xam ni nit ñi pour nga waxtaan ak ñoom faaw nga def say mbiru bopp ndaxte cat yomb na ci nit ñi ak nit ñi xërti jamono yi dafa bari waaw nit ñi mbooloo da nga ciy nekk di wax kii mu ngi ci portable bi kii mu ngi ci lii kii mu ngi ci lii waaye lii incha allah képp ku ko def boo xuusee si mbooloo boo jëlee kàddu rek ñëpp naan tekk te di la déglu te loo wax dana des seen bopp moo tax mu am njëriñ xëy na nag baat bi di ngeen wax ni mu xaw a mel dama doon nelaw sànq dama xaw a fóot bët waaw moo tax tey ñu indil leen si mbir mu am njëriñ te di sant nag borom laaj bi ndaxte leen laaj bi ñëw na ñëwati ma ne nag xaaral ma tontu ko ci gaaw xam naa ni waykat la wala muy kii waxtaankat waaw ñiy tagg nag yenent bi ñoom ci lañ bokk ndaxte amul jaamu yàlla gu gën loolu waaw moo tax Sëñ Tuubaa araw ci waaw moo tax suñu borom dafa dogal nag ñi nga xam ni tey dañuy jëm ci mbooloo te bëgg it ñu sopp leen fa bëgg it bu ñu laajee ci mbooloo mi moo xam dangaa wax ba noppi laaj mbooloo mi ñu jox la àddiya wala xéewal mbooloo mi dañ ko jëfe moom lañ lay waxee naan la lépp loo wax sant mbooloo mi dañ ko jëfe waaw moo xam dangaa waxtaan ba ci yàgg laaj àddiya moo xam dangaa waxtaan ba ci yàgg laajum ndimbal moo xam dangaa waxtaan ba ci yàgg wax sab soxla waaw bu nekkee mbooloo mu kilifa la te mbooloo mi nga xam ne nag suñ borom dafa dogal waxuma la say kilifa sax waaye ña fa daje bëgg nga ñu accordé moo xam sa demande la moo xam sa dossier ndax am na ñoo xam ni ñetti seen bi ñoom daanaka dañuy taxaw ak ay kilifa di waxtaan ak ñoom pour ñu accordé leen financement wala yu ni mel wala banque bi nga xam ne sax da nga bëgg mu financé la dara lii incha allah rabbi boo ko defee def ko nañ la ko waxee incha allah képp koo waxati te moo xam ni moom dafa yor loo xam ne da nga koo bëgg wala ngay wax ak moom pour convaincre la rek lay jariñ waaw moo xam da ngay wax ak moom bëgg sa wax mu am ci yaqiin ba noppi am ci ak mbëggeel ba noppi te sa wax di ko saf tout le temps nga bëgg mu lay dégg waaw tey ñooñu ñoo gën a waral sax ñu indi vidéo yi ak ñi nga xam ne moom suñ borom dafa dogal bu ñuy jëflanteeg nit dañuy bëgg buñ ko woowee nit kooku sawar ci la ñuy jëflanteeg moom ndaxte jamono doon na jamono joo xam ne nit ñi mën nañ ne la waaw si say mbir ba noppi duñ ko doxee moo tax mu am njëriñ ak ñi nga xam ne dafa am nit koo xam ni dañ ko ñemewut seen wax ba noppi wala ñu bokk ak nit wax ko ragal suñ ko waxee seen soxla mu génnee ko weer ko ñu bañ loolu dal leen mën nañ def lii ndax am na nit ñoo xam ni dañuy bokk ak nit ki am alal loolu xam ngeen bu baax boo leen xoolee seen koñ bi wala seen mbokk yi sax
di nga ci gis ñaar wala ñett ñoo xam ne xam nga leen ci bu baax waaw dañuy am as tuut mën ci nit soxla ab financement ñu mun ko cee jàppale duñ ko def sax waaw ndaxte sa mbokk soxla ab financement boo amee sas tuut jàppale ko bu liggéeyee fay la waaw boo ko mënut a may bu liggéeyee fay la ndaxte dimbalante sa mbokk sarax bi nga nar a génnee sëriñ bi di la ko digal dimbalee ko sa mbokk ba noppi boo ko dimbalee sa mbokk ay mbiram dox mu génnee sarax suñu borom du la ci faat yàlla moo ñu dàq mat fop te ñoo fi dàq calcul tey ji ku fi investir woon 100 francs da nga calculer 100 francs fii ak weer bu mu mën a jur waaw kon nag boo amee as tuut dimbalee sa mbokk waaw moo secret bi doon secret boo xam ne dafa am njariñ ci képp koo xam ne moo xam sax ndaw nga moo xam sax ñi nga xam ne dañuy def examen ndax nee nañ am na ñuy écrit ak oral ñi nga xam ne oral la ñuy def mosuma waa kii nag waaye oral ñiy def oral bi mën nañoo jëfandikoo secret bi mën nañ jëfandikoo secret bi ndax seen théorie xaw ma théorie la ñuy def xaw ma ay question ndax seen théorie kon monsieur yi mën koo nangu ak ñi nga xam ni tey dafay nekk ñoom ba ci président sax la ñuy wax ak bëgg dugal seen moo xam ensemble sax lañ nekk moo xam nit ki dafa ñëw nekk ba ensemble wax la soxla bi mu bëgg bu dugalee loi gars yi valider ko mën nga ko liggéeyal jox ko mag ñi seen secret daanu bëri waaw soo déggee nag ma wax jooju sama xaritu ñaankat yi waaw ña ci Tuubaa wala ko ñoom laay waxal waaw moo waral ma ne lii tey même bu nekkee kilifa sax moo ñëw mën nga ko liggéeyal waaw liggéeyal ko jox ko dina am yaqin ngoo xam ni moom ci boppam daf ko yéem ba mu ñëwaat ci yow te dafa am solo te nit boo nekkee si dara ak ñi nga xam ne ndax secret bi doon na secret boo xam ne doonul ñi nga xam ne dañuy jëm ci mbooloo kese ak ñi nga xam ne dañuy commerce ñi nga xam ne dañuy jox si jënd ak jaay wala ñi nga xam ne dañuy xëccoo sax bagage bëgg bu bagage boobu accès rek ñoom ñu am ko ak ñi nga xam ni dañuy bëgg sax ñoom moo xam dañuy woo client moo xam marketing la ñuy def moo xam publicité sax la ñuy def moo xam lépp lu ñuy mënti def waxuma la nag ci publicité di bind kii publicité di wax moo ñu taxawa waaw moo xam publicité ngay def moo xam loo mënti def rek boobaa boo ko jëfandikoo incha allah da nga gis lu kawe sa njott ba dalay yéem mbiri waaw ñi nga xam ni dañuy def kii nu mu tuddati ñuy def li ñuy wax business waaw xam ni jokkalante la jël lii jox kii jël lii jaay kii jël lii jottali kii xam ne da nga ciy bëgg crédit bu nit ñi di doyloo sa wax te ñun secret yi mën nañ leen koy jox waaye li ci des moom dëggu gi ak fulla ji nit ki yaa koy mottali ndaxte tey jii nii nit koo wan jëf ju baax wala nit koo wax wala nit koo jëfal mu gis suba du fàtte sa jëf wala du fàtte la nga ko defal mu gis waaw moo tax li ñu mën mooy yéen la secret bi yow nag yaa xam na nga koy jëfandikoo waaw ak yow yaa xam nan la secret bi toll ndaxte suba ak ngoon ak guddee bëccëg ñi ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan di dox si loo xam ni képp ku ko jël jëfandikoo ko gis si ay njëriñ yu kawe njortam suba ak ngoon loolooy suñu dox mooy la ñuy def suñu kéemtalaay kàttan te nag ñu ngi leen sant bu baax di wax ni ñu bees si seen bi ñu abonné partage vidéo yi like parce que partage mooy tax nit ñi jot ci mën a jëfandikoo njariñ li gën a yokk kenn ku nekk mën cee jariñu nga daal di ñu jublu nag ci liggéey bi mbiri yaay bu ko defee dangay fexe tey moom xam naa ci kii la ñuy njëkk a ñëw ndax mu leer waaw danaa ko montage nag def ko ci écran bi noonu mu gën a yomb a gis ndax am na ñoo xam ne da ngay bind aaya bi dama jël nag tuuti rek ci aaya bi ndax ñëpp xam nañ aaya bi rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wax loolu xoxdatan min lisaani yafqahul qawli moom ngay bind 999 nga koy bind buñ ne ma bind mi dafa gudd dafa métti yoroo lu gën a gàtt am na ñoo xam ne moom buñ la woowee da nga leen di jox secret ñoom ñu bëgg koo tourner à propre seen xam nga gis nga ku bëgg dara day def dara ñoom li ñuy bëgg mooy lépp loo xam ne ña ngi koy def luy jëm seen bopp fonkuñ ko waaye tey ji bu nekkoon leneen la loo xam ne wallaay njariñ la néew na ñu fonk ko lool dañ bàyyi loolu waaw lu jafe loo xam ne amalu la sax njariñ nga fonk ko bokkul ak la nga xam ne dafa jafe amal la njariñ waaw nañ bàyyi loolu bu nekk boo jëlee secret bi jëfandikoo ko nañ la waxee boo mënul bind fa el bindkat waaye boo mënul bind rek demal ci bindkat ba ca koñ
xanaa boo yëkkatee benn 1000 francs 2000 kay baaxee ko xéewal googu sax xam nga jëndee ko bind mi sax loolu mooy gën sax nga toog di ko bind waaw nga neexal ci nit mu bëgg si suñu borom dana yokk barke gi waaw bu ko defee nag nga bind ko ba noppi boo ko bindee 999 nga koy bind nga bind yaa Bachiru moom ngay bind amul nag benn boo ci maas yëpp da nga koy tomb kase benn doo ko ci maas yaa Bachiru ngay bind 41 fois rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli moom ngay bind 999 yaa Bachiru 41 dama bëgg mbiri leer nañ waaw ñi nga xam ne nag dañ may woo di ma laajaat question vidéo maa ngi leen di ñaan ci barke yenent bi rek laa leen koy ñaan comme ça su ne portable bi dee leen ma ci jéggal ci côté boobu waaw ndaxte mënoo jàpp dog la nga jàpp nit ki laaj la ñaari wala ñetti question day dem ba nit sax dalay woo fekk yittee jamono moo tax mu woo la fekk yow doo ko mën a jël ndax dafay fekk nga jàpp te xam nga ni question la lay laaj foofu ngeen xaw ma cee dimbali dama koy ñaan rek ndax numéro bi bu leen gisee ma jox ndax am na ñoo xam ne suñu borom dafa dogal bind gi mënuñ ko wala ñoom mënuñ jël sunguf yi wala ñoom bëgg nañ sunguf yi nga leen di jox ñoom mënuñ uutin gi xam nga ki nga xam ne day yëngu ci wàllum ñaan wala day jàng xam-xam ngir wàllum ñaan mu ci mën di defal boppam moo tax seen bi ñooñu da leen di soxal lool te it moo ko taxoon a jug ñi nga xam ne dañuy jàng xam wala dañuy yëngu ci wàllum ñaan di ci door a départ ñooñu dañuy bëgg yenn secret ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum sëriñ mënuñ bind mënuñ xamuñ sunguf waaw bind lañ mën xaati ñooñu seen bi daf leen ni soxlaal waaw ki nga xam ne nag moom yooyu yëpp soxlaalu ko ci seen bi moom la ko soxlaal mooy dafa bëgg mbiram yii nii mu faju waaw kooku moo taxoon ma yëkkati numéro bi jox boo leen gisee sax ma génnee bayre bi ak wàllum cat bi am na ñoo xam ne mbir yi nekk seen yaram faw ñu tëdd lool ndax seen maqaama moo ko laaj moo laaj nit ñaanal leen waaw yàlla mooy defee noonu mooy may nit ñi waaw am ñoo xam ne suñ borom moo leen may loolu nit ñi faaw ñu ñaanal leen ndax seeni mbir mën a dox waaw ndax ñoom toll nañ foo xam ne ñaan dëgg moo leen di tax a yóbbu fu sori waaw léegi ñooñu nag ñoo tax ma génnee numéro bi joxe ko waaye du question vidéo moo tax question dama naan ngeen laaj ko ci commentaire waaw buñ ci mënee tontu rek dañ ciy tontu yu ci ëpp sax si laa koy tontu waaw ci commentaire yi xool nit ne nangam ak nangam waaye dafa am nit ñoo xam ne seen question day doon loo xam ne dañ ko wane si vidéo bi ba mu leen nañu ñu laajaat la ko boobaa question yi duñ ci mën a tontu ndax damay xam ni kii xoolul vidéo bu baax moo tax vidéo boo amee loo ci comprendre delluwaatal à zéro waaw ndax 5 minutes bi 10 minutes bi bu mu la yàqal dara bu mu la yàqal nga jël ko seetaan ko benn 10 minutes beneen 10 minutes yàqal déedéet 20 minutes yooyu na la jël ndax yaa comprendre doo delluwaatal nga xoolaat vidéo bi ba mu baax nga xool boo xoolee bu baax da nga comprendre waaw wala boo xoolee yeneen vidéo bi da nga même bu ma defee benn vidéo sax am loo xam ne des na danaa ko tontu si beneen vidéo bi ci wax ji yombalal ñëpp ndax question bu ñëwaat du jar ngay tontu kenn ku nekk ci commentaire comme limon bi ñi ma ko doon laaj dama leen koo tontu ci beneen vidéo mais boo paree da nga koy suul waaw mooy première vidéo bi waaw boobu xam ne mbiri bàyyi ndax YouTube bi tax na ma jàng lu bari ci àdduna yi te tax na ma gën a développé yu bari ci àdduna waaw di gën a développé kii sama xam-xam ci technologie di ndax gën na ma def jàngal lu bari ci àdduna lu ma xamul laajte lu ma xamul kii te di leen santaan nag di leen wax ngeen abonné partage vidéo yi like ko léegi bu ko defee bind nga aaya bi ba noppi waaw nga daal di def sa kii jël nag xorom nga def si nga ut nag sunguf si xam ngeen ko mooy mbëttum kéwal waaw moom ngay ut sungufu mbëttum kéwal ngay ut loo ci am nag baax na damaa jël lu tuuti rek ndaxte ci jarul sunguf si du bëri lool waaw damaa jël lu yem rek bu ko defee nga jël nga def nga wut sa ndox moo xam daa tàng moo xam daa sedd nga def waaw léegi bu ko defee jël nga sam ndox nga def waaw nga bàyyi boo ko jëlee nga liggéey ko ba noppi comme tey boo ko liggéeyoon liggéey bi nag li ci gënoon mooy guddi bi samedi xam ni dimanche si suba ci dimanche si guddi nga koy doon jëfandikoo ndax kenn du ko jëfandikoo bés bu dul bésu dimanche si guddi dimanche si guddi dimanche nga koy jëfandikoo ñaata fan nga koy utiliser mooy 42 jours ñaata fan mooy 42 jours xoolal sangat gee rek ma joxe woon ci suufu teen bi ak ndoxu teen bi ak ñaan gi
nit ñi ñag ma koy laajaat ñaata fan nga te wax naa ko ci vidéo bi ba mu leen nañ waaw moo tax may bëgg ngeen di bàyyi xel di xool vidéo bu baax waaw bu ko defee ndax xel yemul ngeen abonné partager vidéo yi am na ci solo bu ko defee yow boo ko jëlee 42 jours nga koy utiliser yaa xam dangaa dem ba kii nga bindaat bu la neexee nga dolliwaat sam ndox moo xam dangaa jël ba nga bindoon nga dolli ci ndox mu bari heure boo koy jëfandikoo nga comp sunguf boolee kook sunguf su mbuttum kéwal mi galax ndiku ci ngay def balaa ngaa tëdd nga ci galax ndiku nga yàbbi fenn yaa xam foo koy yàbbi da nga koy galax ndiku nga génn nga yàbbi ko fenn wala da nga koy galax ndiku nga tuur ko fenn ndaxte nit ñi ngay waxal te boobaa doonul looy naan danga sa kàddu day génn dem kon doo ko naan da nga koy galax ndiku dafa am nag ñenn ñoo xam ne dañaa su ma ci naanee est-ce que du gën a saf déedéet waxuma la naan galax ndiku xam nga man na ma jëlee seetale mënuma koo jël man di ko soppi fit googu aw moom damay jël mbir mi ma jox la ko xam na nga xam ni moom lañ ma ko jox yow nag yaay am sa xel moo xam ni ndaxte yow boo jëlee mbir mi gàllandiku ko sa wax moom bu desee ci yow kese amul benn njariñ waaw yow nag li nga bëgg mooy nit ñi nañ ko jot waaw kon boo ci noppee noonu nga gàllandiku ko këpp la nga gàllandikoo tey vidéo bi ñu leen indi mu doon vidéo boo xam ne vidéo bu gàtt la am njariñ lool te it mënuñ ci woon ñàkk ñëw di sant nag borom question bi moo tax ma naan leen laaj leen seen question ci commentaire yi ngeen abonné ndax mooy tax vidéo yi ngeen mën si di jot saa su ne di leen santaan nag di bég ci yéen lool di leen wax ba beneen yoon incha allah yal na leen yàlla defal mucc ak mos